dal leen ak jàmm ku sa ay jeex nag nga war a mun a aj say kook balaa di dal Alpha Condé di la dal li dal Alpha Condé ca Guinée nag ku ko waxoon du la mës a gëm ubbil yéenekaay ca Guinée lañu xëy ak ñun ñoom ñëpp nag di ñu nettali mbiru Alpha Condé ak nañu nangoo nguur ga ci ay loxoom suñu naataangooy syndicalisme.net nag daanaka kenn ëppalewu leen ci mbir mi te mooy coup d'état ba ca Guinée syndicalisme.net ne daanook Alpha Condé nag tax na bu askan wi yëpp di fësal ak seenu mbégte Les Échos di ko felu te xam ne nag ab waxtaan wu yaatu daanu ko amal niki tey ji ngir samp ab gouvernement de transition enquête yéenekaay ne Condé daanu na boo xalangu yéenekaay bi ne ministre Condé yëpp nag wóolu nañu leen niki tey jii ci ab ndajeg waxtaan wi yëpp nag moo ngi aju ci lieutenant-colonel Mamadou Doumbouya moom moo duma Alpha Condé génnee ko pale ba enquête yéenekaay xëy defub nataal di portale jëmale ci Alpha Condé nee na ab njuuma la ci wàllum politique Le Soleil quotidien nataalu Alpha Condé nag la xëy ne fàng ci mbedd mi ne waa ji di Condé nag ñoom pitis yi nag dal dinañ koy condamné lieutenant-colonel Mamadou Doumbouya moo ko jiite te sax nag ab ndajeg waxtaan woote nañu ko ci daar ngir samp ab gouvernement de transition Le Quotidien ne fin du variant Alpha yéenekaay bi ne Afrique sowu jant daal mooy dëgg-dëgg zone de turbulence institutionnelle de Alpha à Oméga réew mi Quotidien ne Alpha nërmelu na te mbooleem institution naka tas nañu ko chartub ndeyu réew mi naka ñu ajandi ko ba noppi di xaar Ousmane Sonko ci yéenekaay bi naka moo ngay artu ñu bëgg a def troisième mandat Alpha Condé naka dootul gaaw fàtte mandaam bii tax ba militaire yi nangu dëkk ba ubbil yéenekaay bi di 24 heures nee na ngërmande yi ak naqarlu gi moo ngi bàyyeekoo fu ne tribune yéenekaay foofee la xëy ne Condé daal troisième mandat ba yóbbu na ko ONU Union africaine ak CEDEAO ñoom ñëpp naka ñoo ngay sàkku libération Alpha Condé ku jeeg Sénégal gi naka ñoo ngay artu ak dànkaafu son excellence Macky Sall nee nañu ko moytul bukki bi matt Alpha Condé matt la loolee moo tax l'info yéenekaay ne Condé sort par la petite porte yéenekaay bi ne moom Condé naka jàppin wu ñaawa ñaaw lañu ko jàpp niki démb ca réewum gi nekk jiite mbir te mooy Mamadou Doumbouya naka direct news moom la xëy di wax ay jaar-jaaram yéenekaay bi ne moom Mamadou Doumbouya moomee jot naa tàggatoo fii ci Thiès L'Observateur nataalu Alpha Condé mu toog aj ay tànkam naka soldaar si wër ko la xëy ak ñun te mel ni kuy lépp te naan nag amoon na fi Alpha Condé ak l'Oméga yéenekaay bi ne ñeenti waxtu rek la ñooñ Doumbouya def fa ngir ne ciix Alpha Condé ba noppi ne woote wuñu guerre nag waaye ab jàmm rek lañu bëgg ci dëkk bii di Sénégal Walfadjri yéenekaay ne mbooleem doomi Guinée nag bi fi yeewoo nag ni ki démb fësal na mbégteem ci li dal Alpha Condé yéenekaay bi ne Mali Guinée 3 points de suspension le printemps subsaharien Sud Quotidien ne troisième mandat ba nag yem na fa ab ndajeb daar woote nañu ko niki tey ji ca Guinée ngir rek amal ab gouvernement de transition foofee ca réewum Guinée ñu jógee Guinée ñëwaat Sénégal dal ci Les Échos Serigne Modou Kara moo ngay jàppal tànk Macky Sall ba noppi di artu kuje gi Serigne Modou Kara ne itam moo ngi sàkku sax ci mbooleem murit mu jàppale ki nga xamante ni moo di son excellence Macky Sall nee na itam ku bëgg a taal réew mi jàppal ne yaay tàkk ba jeex ki ñu jeex ba gis ko mooy Oumar Gueye naka ca kunun niki démb naka dootul ko gaaw fàtte dañu ko yuuxoo ba mu sonn ba mu daldee sàq daldee ñibbi xibaar bi moo ngi ci biir yéenekaay bi di Grand Place tàggat yaram Togo Sénégal naka seen ñaareelu jongante niki ëllëg nag ñaar fukki gaynde ak juróom naka daal dinañoo teew foofee niki démb ca Togo démb Sénégal naka yendoo ak naqar ak tiis wu réeré rawatina axlu làmb te mooy faatoo ko duubale suñu làmb ne làmb weet na te tey ji lañu koy rob foofee ca diwaanu Yoff jàngin jëf ba ëllëg